ku la bàyyi ngay seetaan li kilifa gu doy na yow waa ni gaa su la fi keneen fekkoon ku dul man nag looy wax. nga yow gaaf gu bon nga yor gis nga nit buy dox day yëglu da jëngal ay tànkam mais dox di yoot ku dañ kumpa rek ak sàcc moo koy def man ban intérêt laa am toog ci seetaan lii te yow nga nekk fi nekk sama soxna lew ma dong papis moo ñëw léegi ni ma papa la même terrain football fan yëpp moo koy gis mu sëgg si liyam nii rek du wax du def dara sëgg si tiré rek ma ne nag faa ma xool lu si nekk parce que kilifa da ngay ñaaw njort mais papis lii xa tax kay su ma ko xëyee takkal jabar rek mun ma papa teel na 35 ans la am saa yu nga ko xëyee takkal jabar rek mun ma papa teel na mais ku am lii nooy doy soxna papis lépp xam na ko waaw ñu ko jur papis xam na lu xamul lu ma gis muy seetaan fii mënum la ko nettali lu nekk ngi si tablette am bii rek muy seetaan rek chaque jour mu nekk sëgg si rek papis de lii lay seetaan sëgg si tablette am bi di xool di ree rek su ma ko waxee mun ma yaay damay connecté wu. yow nag bu fekkee na nga woon natt wala ngay def ay tontine naan da ngay xaar bis bu rafet ci papis boo nga dem récupérer sa xaalis te papis bi ma gis jeexal na de xale bi bu dee lii lay seetaan waa ji nu mu ko gis noonu mu koy def noonu rulaat boobu bu dee papis yi lay seetaan moom it jàppal ni jeexal na de ay balam jeex na de bu yóbboo nag booy kay da nga amoon loo jente di xaar pour bu takkee ak yooyu ay xew ak yooyu récupérer booy bi du tàkk ko am lii lay takk kii dara ump ko di dara nekkatul kumpa si moom